hello yéen ñii suñu mbokk internet Banlieue Production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi di suuf ndax moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ngeen dëkk cee jot bye bye. Boulangerie, pâtisserie, fast-food, pizzeria et traiteur waa kër Serigne Abdoul Karim Mbacké au pain doré ak Guédiawaye Wakhinane Nimzatt ñoo leen di may seen sketch kooru banlieue. Antere nam naa la. Salaamaaleykum. waa jàng. nam naa la de. ah sunu ne. maa ngi ci jàmm. dem sa kanam gi sedd na de. waaw dama fay. xam présenté yi xam naa sama xarit la moom it. xamee nga da nga xam kii. ah may laaj rek. laaj aal. waa teen-toi correctement yow da nga ëppal. moom lii laa mën a def. toog si lan la nekk. maa ngi nii rek. yaa ngi ci jàmm. yow nag ba yaa si jàmm. man foogoon naa yow rek yaay ñëw kon dangay xam ñii. sama xarit la mag ki ñooy ànd. foo ko gis rek gis ma ko. waaw loolu de am na moom. foo ma gis. sinon de yaa si jàmm. maa ngi nii nekkal la. dama amoon problème. problème xam ne ma ne xam nga ñëw maa ngi yow ay xarit bi amuñu nëbbu. soo amee lu la métti war naa kaa mën a. mënoo ñëw may ñu waxtaan. soxna yow mami yow. lan la mënuma bàyyi may ma sama jàmm yow waxtaan leen rek. Cheikh bàyyi ngay def yow tam xam nga maa ngi kii sama xarit la bëgguma lu ko métti. yéen la rek waxtaan leen man damay dem boo fi nekkee di ji wax ñàkk fayda yi addis yi damay dem de. waaw nga dem ndax xam naa maa yow suñu kanam baa neex mami. yow la rek. waxal maa ngi amuñu nëbbu ñi kii moom bu ko considéré ne sama néegu toog. wax bi ci boppam muy ma wala li ma la may dafa bari dangay nopp mënoo nga génn sama néeg fii maa ko moom noppil may ñu wax rek. ok ba tey. wuy ma dama am problème. maa yow ay xarit la amuñu nëbbu loolu mooy ci waxee wax ma. sama jëkkër nga man damaa bëgg mën a yow rek ñu wax ko ndax am na ñoo xam ne moom mooy loolu. kii moom mel na lu ne mais du nettali kaa ma ko la loolu nettali moom bokk ko ci ay mbiram. waaw waaye lu may mu siiw de. dégg nga mu ngi defaat ay lépp. yow man tooñ nga ma de. baax na maa la tooñ. waaw wuy ma sama jëkkër ji dañoo war a fay fii luwaas dañ ko war a fay 6 mois te borom kër gi ñëw na fi ba mu fi jógee sa yàggul ñëw na fi di laaj lii te ins bi yoruma dara te moom tam yoru dara ndax virus bi ci koor lañ nekk aussi liggéeyul léppam dafa kale ins bi man maa si mën a jàpp te awma lenn loo xam ne mën naa koo def yow laa si yaakaar nga utal ma solution. man maa ngi yow ay xarit lañ amuñu nëbbu 6 mois nga toog ko fayal lu yàq te man ma nekk ci dëkk bi xam nga loolu du yoon man mënal naa la ëpp 6 mois mais man mami lenn moo métti si yow lenn loo xam ne daf ma métti mami lii ngay dund mooy lan mami yow ana seen waa kër mami nga koy topp benn paa boo xam ne amul palt amul àndandoo. ñëw maa lay soog a fan. amul pat amul àndandoo moo xam ne la xam dem ñëw bul xam li muy dund ci mbedd mi de heure bu ñëwee ne la 500 laa yor 1000 francs laa yor nga nekk ci dund mami reviens sur terre nga xam ne yow jigéen nga mën nga am lu ne dara jomb la. néew ma la na nga tas sa sëy sa yëf. mais paa boobu sama jàmm ci moom la ne. jàmmi 200 àggale. li nga xujjo paa bi moo yore sama jàmm ku ma bëgg nag dama bàyyi ak moom. dama laa wax sama problème rek. am benn problème dégg naa la. soo ma si mënee jàppale nga jàppale ma si. bu dee nii dañuy amee jàmm bëgguma jàmmi 200 location doo ko mën a fay. noonu la gisee dundam bàyyi ko mu dundee noonu man amul benn problème après dinaa la woo am naa sama benn xarit naa ay 6 mois fayal ko 6 mois xool. am naa sama càmmi bu baax sànq bi nga may woo sax man moo ma nekkoon su ma demee dinaa ko wax.
tëj na fi ñu kooku moom mel na ñaan ñi may àndal macha allah yàlla moo ko boole suñu rek ne melul nañu dala la saxee dégg nga. baax na naa la xaar ko dégg nga su ñëwee nee na ko demee ak boole dégg nga après naa am. mais merci beaucoup dégg nga. ay yow ñoom Fall maa ngi yow dangaa fàtte. yàlla baax na seen daara ah temps moom doo ko sol. ñu ne daara ba ñu laa gëj a gis. man sax dem nga doo ma xaar waaye sama ndey dama ko dem nga doo ma xaar yow ndogg des na lu bari heure bi du heure toog toogaat xam naa ne am nga fitu dem ne may bari nga pare nga doog maa laaj lu may ree nga naa ma ko sama cousin yow ko ree am naa seeti bàyyi maa laaj loolu bi ko dama fay ba pare tamit ma ñamal la si loo yor ci wax lu dul dëgg rek yow rek mooy yàq sama koor li may wax nii moom juste journée dëgg la devine-toi xam nga ki ma doon woo sànq ma naan la sama cousine la xam nga man pañaan bi jabaram man ak moom dañ doon ànd bañ nekk xale ba tey loolu kon ba pare nga xas jëkkëram bi noonu xamoo woon ni mooy jëkkëram dégg nga xamu ko woon léegi moo ma woo mu ne dafa am problème lu waaye 6 mois bëggoon ma xayal ko xam nga ni man lekkuma naanuma maa ngi nii mais dara jotee bi mu dal baaxul yow rek mu dal baaxul léegi doo ñëw ma jox la ko dama la koy jox ba fayal ko 6 mois xam boo koy fay yaa xam boo ko fayul yaa xam nga yëg jàll mais di war ko la ñekkan ko jamono lan li nga wax moom jabaram pa jëkkëram mag la de mënatul dara te xale bi tàngal la waa xale bi baax na nag li nga osé ak weeru koor gi nii léegi da ngay ñëw ma jox la ko nga yëg jàll yaa xam mais man xam lu ma bëgg vidéo rek defal loolu xoolal vidéo ma nga jox ma parce que damaa bëgg mu génn ci sëy mi dafa sonn laa demee xoolu man sax damaa jeex xale boobu macha allah nu mel quoi mais man nag xam nga ak koor gi nii moo ci xaw a jaaxal quoi boo paree da nga dem ñaan yàlla dalay baal mais loolu mën naa ne pare nga dama lay envoyé numéro wala nga dem fa waxoon naa ko sax da nga fay ñëw xaw ma woon ni da ngay nangu mais est-ce que bu bonee bu fekk jëkkëram ba doon laaj xaw ma heure bi muy wax jënti ma ku leen fayal seen 6 mois location yooyu boo ñëwee dañ ne ko man la ko jóg boole bu jëkkër doon ñëw sax daan na ko bu yegg si loolu moom maa la ko assuré dem fekk ko jëkkëram bu ma mën a li ma war a felfelaal du ma ko mën a def ak weeru koor gi tamit xam nga mais garaaw mais kooku moom maa ne la doo fekk jëkk seex laa àndoon xam nga seex waxkat dama tax bàkku ci bopp koñ bi ne xaar ma yéeg kooku moom del ànd ak moom rek dina la dugal ci kam booru génn dama kaa waroon jox seex sax waa seex est-ce que góor la man mii sax maa ngi koy werante de musuma gis gelam loolu jaaxal na ma de mais ma yaa ngi may jëwloo sax ci weeru koor safar la ma fa kañ laay dem sa kër kii kooku noonu mu ngi fa dem tey wax nga ko lépp wax nga ko man war naa ko mën a gérer quoi wax naa ko tey jii mën nga faa dem waaw am fulla de yooyu xanaa xamoo nit ku sonn yow sa diloo nga sax yow xanaa xamoo nit ku sonn mais dinaa fa dem waaw te dañoo daa bëgg sama nawle yi ay ragal nawle yi génn ko loo ko wax day nangu xoolal bindal pat dinaa fa dem xam kër ga xam fa xaw ma ne sax paa boobu mooy loolu jëgal xale bu baax boobu yow daal dem fa man daal l'essentiel nag ma envoyé vidéo bi rek jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification su la vidéo bi neexee bësal j'aime